بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسلل الحق من الحق المبين. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk taalibe mbokk jullit yéen ñu suivre ci diwaanu Tàkku TV tey ñu ñëwaat ak yéen ak ci beneen numéro diwaanu xasida yi di ci waxtaane xasida gu ñu wax lam yox la mislu bika muy lam yeddu mislu Moustapha Mouhamadi waaye duñ ci wéet ndax dinañ ci ànd ak suñu jëwrin suñu xarit Baye Cheikh Mbaye borom Baxdaad Baye Cheikh Mbaye moom sëñ Moustapha Mbacké waaye dinañ ci am invité bu mat invité macha allah di taalibe Serigne Khadim Mbacké Jubéeru Serigne Khadim Mbacké borom 456 amoo muy Serigne Ibrahima Mourone su ko defee kon dañuy jox suñu kilifa suñu xarit Serigne Baye Cheikh Mbaye mu nuyoo ñu daal di jàll ci suñu invité Serigne Baye Cheikh bisimilah. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. mbokku jullit mbokku taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax leen jox suñu wàccuwaay yi jël ci siyaare bi Serigne Mountakha Mbacké xalifatu kullu murid di ñaan ci doole yi Serigne Touba naal yi mu naanal liggéeyal maam Serigne bi defal ko ci lu kawe ñettam waaye noonu leen di ñaanee xalifatu kullu Baay Faal waaye Serigne Baba Seye wakaana xan di siyaare bu baax moom itam di siyaare bu baax suñu jëriñ Serigne Ibrahima Mourone moom Serigne Khadim Mbacké Kamal di jenn jëmm di ko xam ni bëgg Serigne bi la it ñu bokk ci xasida gi nga xam ne moom lañ jël tey mooy lam yëpp du mislu Moustapha waaw bu ñu demee ba ca kanam incha allahu rabbi yaakaar naa ni lépp lu ci lënt ci xel jaam ñi rek moom bu jëwee dina ko leeral kon suñu baax si dañ lay joxaat kàddu bi rek ba ci kanam. macha allah Serigne Baye Cheikh Mbaye nuyoo bi am na solo lool tawfeex macha allah ndax da ngaa tàmbale fi nga xamante ne ñun ñii faruñ wala tàmbale muy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér Serigne Amdi Modou Menda moom it mu yàgg fi lool ak képp koo xamante ne dina sol dallam ngir lislaam képp tax kon su ko defee dañuy jox suñu invité mu nuyoo rek sëñ Ibrahima Mourone ñu door a jàll bisimilah sëñ Ibrahima. jërëjëf sëñ Baba ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. macha allah di ziar bu baax mbokk talibé yi nga xam ne ñoom lañ ñu bokkal jotaay bi. di ziar bu baax waa Tàkku TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. di dellu di ziar bu baax suñu wasila. sëñ Khadim Mbacké Kamalu Bamba. moom 444 ñu ngi koy ziar bu baax. di ko jaajëfal bu wér ci mboolem nga xam ne moom la ñu mel rek. yàlla ak jëmmam rek la. waaw noonu lay ziare it sëñ Bassirou Anta Niang xalifatu borom daaru di ko ñaanal naal bi mu naal bëgg koo liggéeyal borom daaru suñu borom dafa ko tawféex ba mu àggal ko ba kawe njortam di ziar noonu xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall noonu it la ñuy ziare sëñ Mouhamadou Mountakha xalifatu am moom it di ko jaajëfal bu baax ci joññ gi muy joññ murid yi ci Pastef. macha allah ñu ngi tudd bu baax nag xam naa ba kàddu gi yegg si waat la incha allah. macha allah sëñ Ibrahima Mourone tarkalla kàddu yi am na solo lool macha allah xam naa ni kon comme ni ñu leen ko waxee rek ñëw nañ ak yéen tey ci seen beneen numéro diwaanu xasida yi di leen ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre ci diwaanu Tàkku TV soxlawuñ ci lenn lu dul seen ak abonnement ngir mën a suivre bis bu nekk ak alxames bu nekk ak xasida gi nga xam ne moom lañ leen di indil ginnaaw bi indiloon nañ leen kun kaatiman ak sindiidi tey ñu indi leen lam yox la mislu bika ñu gën ko xamee ci lam yeddu mislu Moustapha Mouhamadi Serigne Ibrahima dinañu ko indil wax ñu li nga xamante ne moom la ñu ci Serigne bi defal ak lim ci wax ndax Serigne bi comme ku ci nekk xam na ne kenn waxul Seydina Mouhamed lu waral li ko Serigne bi wax kon xam naa ne Serigne Ibrahima dañuy ñëw rek ci tarjumaa ñu xasida gi nga dindul ñu ci lan la ci Serigne bi wax Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf sëñ Baba ci tàmbali bu am solo boobu xam nga sëriñ bi jëmmi xasida gi ci boppam yàgg naa ko wax ci jotaay yi ni nga xamee ne bu nu tuddee sëñ Tuubaa ni mu yi yëngoo dootuñu am sago sëriñ bi xasida gi noonu la koy def macha allah te buñ demee ba ci biir da nga ci xam dara daañ ci tiire benn xisa goo xam ne insha allahu rabbi maam noonu la defoon sëriñ bi ci am taalibe boo xam ne dafa demoon di ko seeti waaye di jàng xasida gi ba am fu mu fa àgg waaw kon ci tarjumaan ji rek mi ngi tàmbale ci allahuma salli wa sallim wa barika ala sayyidil awwalina wal axirina allazi lam yuxlaq mislahu bika mu ne allahuma yow buur bi dégg nga moom ci yàlla lay tàmbale
léppam fa la koy tàmbali salli mu ne yàlla na nga dolli tedd nga wa sallim te yàlla na nga dolli musal wa barik te yàlla na nga dolli barkeel kan ala sayyidil awwalina ci sangu mboolem ñu njëkk ña dégg nga sangu mboolem ñu njëkk ña la wax dégg nga wal axirina ak mboolem ñu mujj na ba li waxu ko ki mu wax de mu ne allazi koo ki mooy yonte bi nga xam ne allazi lam yox lax bindee fut yow yàlla mislahu moromam nga xam ne jëm nga xasida gi lam yox lax mislahu bikka muy lam yëpp mu ne yow yàlla daal kii nga xam ne bindee fut moromam moo tax ma jagleel ko wuy wii mu tàmbali ko ci lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jaharan fi bara yaa samadi dégg nga mu ne madda mu ne lam yabdu mësta feeñ moom mësta feeñ koo xam ne mësta dikk mësta feeñ mislul Mustafa waaw ku mel ni kañu tànn Muhammadin te moo demoon sallallahu alayhi wa sallam sirran ci lu nëbb wa jaharan ak ci lu feeñ bara yaa ci mbindee fi yàlla mii kañu jëmale aajo samadi mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeeb ki nga xam ne moom nga bind te mosoo bind ku mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe naa mën nañu jaar ci biir mu ne maddal lana al islaama wal kufra maha wa bi nasiati li kulli samaa mu ne maddatal lana lanaa ñeel ko moom yonent bi al islaam al islam bi mat sëkk wal kufra maha mu ne wa maha tafar na al kufra kéefër wa samaha te tabe na bi nasiati ci laabiir ga mu ne tàllal na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam ju mat sëkk tafar na kéefër te tabe na ci laabiir ga maam la ko yàlla joxoon mu andi ko jaam bi muy l'islam gu mat sëkk bi mu koy joxee da caa boole laabiir gu mat sëkk dégg nga li kulli nag maam ñeel ngeen mi def yëpp mu daal jàll ci yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fii kulli zaman mu ne yokkutu dana womat moom yonent bi bi zahir ci lu feeñ wal baatin ak ci lu nëbbu man képp koo xam ne ataahu nangu ngaa topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lillahi ngir jëm yàlla fi kulli zaman nag ci bépp jamono dégg nga mu ne xidmatoo anil ghuyubi azhabat wal istiqamatan wa safwan wahabat mu ne xidmatoo ak liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey gi ma koy liggéeyal azhabat dàq na mais ndamam ku koy laaj ni ko lu mu dàq mu ne àndil xuyu ba waaw dàq na jële ci man mboolem ayib yi kon dees na ca xam ne liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana taxa mucc ci ay ayib dégg mu ne woo waxa bët te mu may ma liggéey yonent bi lii ñeel ma man sëñ Tuubaa al istixaama njub xocc wa safoon akuk sell kon da ngay gis ne liggéeyal kañu tànn dana tax a mucc ci say ayib dana tax a amit njub xocc dana tax a amit ak sell ndax moom moo waral mbir mi waaw moo waral mbir mi ku ñu bind rek moo tax sallallahu alayhi wa sallam dégg mu ne baana kon baana lii kawnul Mustafa raisa li kulli man xad fudilo roosa dégg mu ne baana bir na leer na lii ñeel na man sëñ Tuubaa kawnul Mustafa nekk ko kañu tànn raisan di kilifa li kulli man ci képp koo xam ne xad fudilo gënaleef na ko roosa ci njiit ñi dégg nga mu daal di jàll xul xadamaahu fawqa kulli raqaba min mustaaral wurlukul laman xaba mu ne xul waxal ne xadd mahaahu ñaari tànk yonent yi fawqa kulli raqaba mu ne nekk na ci doqub képp nit ku baax dégg nga istaara mu ne àbb na minhu jëlee ci yonent bi al wurl càng ya kulla man xaba mu ne koo fi gis ñu di ko naw ci mbaax bu mu la jaaxal de sallallahu alayhi wa sallam dong la ko àbbe koo fi gis nit di ko tiiralu ci mbaax rek ne bu mu la jaaxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko jëlee mu daal di wàcc ci muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan laa yaati dégg nga mu ne muhammad daal misaaluhu moromam am kenam lam yaati mësta ñëw kon bi yàlla da lay bind ba suñ jamono tey ba ñu weesu yàlla mësta bind ku mel ni yonent bi waaye lii moom la sëñ Tuubaa wax kon ku naan sëñ dafa ku naan murid ñoom xamuñu ko yonent wala daa kuñ koy tëkkalee yow xamoo li ma wax dégg nga mu ne fii maamada ci la jàlloon dégg nga ba faw laa yaati
du ñëwaat ca ña nga xam ne ñoo ñëwaat ci kaw suuf mooy ña jàlloon ak ñiy dikkaat ñëpp kenn ku mel ni yonent bi du dikkaat mu ne sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu lam yaridi mu ne sabata sax na anna rabbana naka moom suñu borom lam yuridi bindul wala tolul mislan moromam am kemam lahu ñel sallallahu alayhi wa sallam fa mislahu kon moromam lam yarid du ñëw du wàcc sëñ Ibrahima mu ne kon moromam yonent bi du wàccat macha allah waaw du wàccat xam naa ne da ngay teg foofu sax waaw ndax macha allah waxtaan bi am na solo lool ndeysaan barke Cheikh Khadim dëgg la li lay ñaanal mooy yàlla na sa borom gën laa yokk xam-xam amiin barke Cheikh Khadim ndax li lay wax ni dafa leer nañ ndeysaan ndax dañ ne xam-xam kenn du ko ab dëgg la ndax kooko ab bi bu xëyee dana la delloo ma rek waaw loolu la ku day mel ne ku la al ay bët rek moom fi mu la xool rek ngay xool macha allah xam-xam bi sell na lool wax dëgg yàlla na la sëriñ bi gën a sàmm ndax wax dëgg yàlla ndaw nga te tamit ndaw bu bëgg sëriñ bi nga waaw kuy sàkku xam-xam la te xam nañ ci dara maanaam sëñ Bassirou Mbaye bu ñu ñëwoon tey maanaam waxtaan bi nan boo ko déggee su ko defee yow it nga mën ñëw indil lenn ci bindu sëriñ bi rek ñu door a jàllaat ci sëñ Ibrahima. waaw sëriñ Ba moom Kanaxal. daal sëñ Ibrahima moom daa wax lu am solo. ñu ngi ko comme li nga njëkkee rek ñu ngi koy ñaanal bu baax. macha allah sëriñ bi yokk xam-xamam. ndax dafa wax lu am solo loo xamante ni. boo ko teewloo boo ko déggee kon day mel ni sëriñ bi moom. foo mu teg yonent bi kenn tegu ko. déedéet. ndax li baax na kon Moussa alayhi salaam li kulli man xat fuduloo roosa. tey. waaw mu ni yonent bi moom amul morom te ku mel ni moom dootul am. léegi loolu maanaam firnde gi day nekk ci. ba mu naan ko dammi wa andi. wa awlaadi firaamu loo. tey. sama deret sama njaboot. maanaam jotee na ko yonent bi. lépp kay. loolu damay si indi benn xis rek boo xam ni. macha allah nee na moom am na bis. ci gàmmu sëriñ bi di bind. bu masaan di bind tur yonent bi. daa ju xonq la koy bind. waaw. nee na bis jot daa ju xonq ci jeex. waaw. nee na bu bindee ba egsi tur yonent bi. day def espace. waaw. nee na mu koy def espace di ko def espace ba mu yàgg. maanaam mu xaw a bëri nee na mu fàttaliku ni direct ni daa xonq. wallaay Mbacke te mu ne woon dammi wa andi wa awlaadi fidaawuloo. waaw ba xam. nee na mu jël xarima gi jam ko ci bopp bu bënn. muy jël direct ji di ko cap ci bind tur yonent bi. wallaay sallallahu kon kooku fa mu tegoon yonent bi. kenn dootu ko fa teg. déedéet. waaye nag yonent bi defal na ko loo xamante ni dootu ko defal nit ñi. wallaay. ndax boo jàngee ci am mbindam. nee na noonu la sëriñ bi. mosul dem Màkka ci saay. waaw. ngir yonent baa ko xamal ni ko bis bu seqee sa tànk bi ñëwul Madinatu Munawwara. bu boobaa danaa jóg gana la. waaye nag defal na ko loo xamante ni. waaw. defalu ko kenn. waaw dëgg la jëmmi yonent bi. da koo dëkkal da koo toxal indi ko Touba. waaw da koo dëkkal rek. waaw dafa am benn mag bu ma ci leeral lu am solo mu ne ma. capital bi fan la nekkoon. ma ne ko Ndar. mu ne ma est-ce que bi ñuy déplacé. capital bi di ko jëlee Ndar. di ko indi Dakar. ba xam boobu dañoo jël Ndar. di ko indi ko Dakar. ma ne ko déedéet mu ne ma këyit yi lañ jël. waaw. la ilaha illallah. bàyyi fa Ndar. nee na Sëñ Tuubaa loolu la def yonent bi. waaw moo tax kataba Allaahu tabaaraka wa taala tarfa'u l-malaa'ikatu ilaa Tuubaa. moom xam na dayoo yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. xam na dayoo yonent bi xam na bu baax a baax maanaam yonent bi moom ni mu toll. ba tax na mu teg ko fa nag am na tàmbali waaye amul yamuwaay ci yonent bi. waaw. ngir am sa njaboot jébbal ko yonent bi. ca la mu jaayante woon. deretam mu jaayante ko moom. ak jotam. yitteem yëpp. mu def ko ci ndax lan. diine yàlla ji. muy islam. rek jëm ca kanam ñëpp xam. te mu ngi ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla fay. kon moo ne xool sëriñ bi lépp loo xamante ne da ko doon def rek. boo ko jàngatee da ngay xam ni. bëggoon ñun ñii ñu jariñu. ndax boo dégloo li mu wax ci biir lam yabdu. muy ñaanal ñi nga xamante ni jiitu na. ak ñi nga xamante ni ñi ngi fi ak ñu ñëwagul. te boo jàngi mbindum Sëñ Tuubaa lépp. noonu la. tey buy ñaan. bu ne maa ngi ñaanal Murid wala maa ngi ñaanal Baay Faal. waaw buy ñaan moom kullu rek kullu doomu aadama lay ñaanal. kon Sëñ Tuubaa moom day wane ni saa su nekk rek. moom jamono. wallaay Mbacke moo ko moom de. waaw sunu xalifa it moom it mu ñëw mate ko Sëriñ Mountakha Mbacké. wallaay. yàlla na ko yàlla bàyyi sunu kanam. amiin. ba li mu naar a liggéeyal maamam. amiin def ko lu kawe njortam. amiin barke Sëñ Tuubaa kon jori Ibrahima
maanaam lam yabdu dafa am solo boo xam ne bëgg nañ bu baax a baax nga gën cee dugg ndeysaan waaw nga gën cee dugg ngir sama classe dafa bari ñoo xamante ni fi mu toll nii dañuy am na ñoo xam ne bu ñu yoree seen téléphone bu ñu tàppee dinañ jaar yoon boo xam ne sax du yoonu njariñ waaye léegi bari na wax ne ñoo xam ni boo ci duggee boo doxandoo fu mel ne Tacko TV tey jii buntu boo ci fëgg rek di ci jariñ waaw ak leer loolu moom dañ ciy soññaat mbooloo bu baax bu ñu yoree seen téléphone dañuy abonné waaw macha di dugg bu baax di doxantu biir Tacko TV incha allah bu ñu fa duggee dinañ fa fekk ay njëriñ yu am solo kon jërëjëf Baba delluwaat kàddu bu ko defee jërëjëf Ibrahima gën noo leeral delluwaat sëñ Baye waaw moom daal xam naa ne dañ lay delloowaat kàddu gi rek yow nga indil ñu bayit woo indi rek ci xasida yi ak gum doon rek kàttanu yàlla su ko defee ñu mën a delluwaat ci biir xasida gi ndax daa am yeneen laaj yoo xamante ne dañ ko war a jox sëñ Ibrahima ndax comme ni nga ko waxee rek moom képp koo xamante ne mi ngi suivre télé bu baax a baax kàttanu yàlla bu njariñ dina ci ne te tamit dina ci jariñu bu baax a baax a baax a baax barki borom Tuubaa ndax lépp rek ngir jëmmi sëriñ bi képp la moo tax ay ndaw ñoo koy def te gëm naa ne ay ndaw ñoo koy suivre te ay ndaw ñoo bëgg a jóg ngir dimbali ay ndaw képp waaw kon sëñ Baye sax su ko defee da ngay ñëw ci benn bayit rek ñu door a delluwaat ci jëwriñ ji li baax na kaw nu mu sawaare sa li kulli mal xarf di looro sa li baax na kaw nu mu sawaare sa li kulli mal xarf di looro sa xul xadamaaw fawqa kulli raqaba منه سعار خر كل من هبا خل خدماه فوق كل رقبة منه سعار خر كل من هبا محمد المثال لم ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي ثبت ان ربنا لم يرد مثله فمثله لا يرد له سيادة له البراء يوم على ولدا صفاء هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل kon sëñ Baba rasul waxwal abi wal imam wate wallaay Mbàkke moom dong nga tagg yonente bi barki Sëñ Tuubaa moom dong nga tagg maanaam pour ñu génn ci xasida gi daal di ñëwaat ci geneen laaj ndax sëñ Ibrahima comme ni ñu ko waxee sànq ñun ñëpp ay ndaw lañ te tamit dañoo gis maanaam jamono ji maanaam dafa bëri ñu génn ñu yor seeni koppar dugg ci réew mi ngir jël ndaw ñi maanaam bëri na ci nag ñoo xamante ne dañuy doon sax surtout sëriñ bi mbala seeni maam sëriñ bi seexal leen maanaam ñu fees dell ak xam-xam maanaam am yëg-yëgu liggéeyal sëriñ bi lool waaye man dañuy gis ne maanaam day am ñeneen ñoo xam ne dañuy jógee ci seeni réew ñëw ci réew mi récupérer ñooñu maanaam bañ leenoon maanaam nu mu ko mën a kii maa ngi koy tuub waaye bañ leenoon yonente bi maanaam bañ leen liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi liggéey maanaam muy comme yi nga xam ne dañ koy dégg ay gàmm bi daalaat yooyu ñu mel maanaam loolu ndax bërki démb damay seetaan YouTube ba mu yàgg ma gis benn waay boo xam te ne wallahi azim xam naa turam bu baax a baax a baax waaye ni ma leen ko mën a misaalee rek ndax bu ma tuddee turam day mel ne dama koy may fu mu yomb bu mu jaar ndax man du ma kii noonu bu ma gisee koo xamante ne contraire li may def la rek mën naa wax sa melokaan waaye sa tur dama koy bàyyi waaye mi ngi def ay njañ ci ni ma ko mën a tuddee solivaire kooku xam naa ne ñu koy suivre dinañ ko xam bu baax waaye bu ma gisee li muy wax Serigne Saliou naan Serigne Saliou maanaam bu ñëwee borom yërmande la ak yooyu daal di ci kii maanaam gone yooyu nga xamante ne topp nañu ñooñ di leen ñoddi ngir bëgg leen dugal ci loolu ñu bëgg a dugg buñ leen mënee dimbali tey nan la ñuy def ba dimbal leen ci loolu jërëjëf sëñ Baba xam naa yàlla nañu leeralaat bu baax lan mooy ak taalibe waaw c'est ça gis nga sëriñ Xaadim dafay wax lu am solo waaw Kamalu Bamba nee na c'est ça balaa ngay doon taalibe da ngay doon asgor ba noppi. waaw gis nga boo doon asgor lu bëree bëri boo ca bëggee dugg sa daam lay yedd moo tax faw ndaw ñi ñu yeesalaat seen taalibe ndax
iradatullahi wal himma ga sëñ Tuubaa doon yaree mag ñi faw tarbi googu mu dellusiwaat te loolu it ku ko ci bëgg am faw nga am sëriñ bu mat sëriñ kon ndaw ñi nañ jug dem sàkku ji taalibe ndax sëñ Tuubaa ne ba ma demee ci sama borom bu ma fa gisoon lu gënub taalibe ma andi leen ko bu ma fa gisoon lu gënub taalibe andi leen ko waaye dama xam ne ak taalibe mooy la fa gën moo tax ma andi leen ko kon ci taalibe googu lañ war a delluwaat buñ bëggee xam sëriñ bi buñ ko bëggee liggéeyal buñ bëggee sax fi moom banaa na nag luy këfaate waaye boobaa nañ tënku ci ndigal rek tey bàyyi tere waaw balaa na lu koy nurul luy ron di nurul mbiskit waaye saa yoo ne kon problème da nga xam ne du mbiskit wallaay du moom kon nag la koy nurul bari na lool waaw fexe ràññee na kon jot na kon maa ngi digalaat sama morom yi ndaw ñi ñu delluwaat sàkku ji ak taalibe jéem a ami kilifa ndax jamono ji ñu toll lu ñuy gën a dem mbir mi day gën a yokk waaye li ciy dimbali rek mooy am kilifa am kilifa te jéem a sàkku taalibe moo la ciy dimbali ndax waaja dañu woon am kilifa li am solo waaw boo ko amee rek am nga solo wallahi al azim dëgg la maanaam macha allah barke Cheikhul Khadim ndax ñooñu dañoo jërë dimbali daal barke Cheikhul Khadim comme li nga wax léegi rek maanaam jamono ji moom ñu toll boo amul ngóor dëgg li la këf day yomb dëgg la ndax réew mi metti na ba nga xam ne doy na war maanaam di nga nekk ak sa waajur mu war a bëgg dara te doo ko am maanaam boo gisee ñooñu ñëw ci réew mi ngir bëgg ñooñu rek lañ soxla dëgg la waaye nag yàlla na suñu borom muccal ñu ci amiin barke borom Tuubaa muy man ak muy keneen ak keneen yàlla suñu borom muccal ñu ci te li nga xamante ne mooy waajur yi nga xam ne ñooñu tax a jug suñu borom yombalal leen ji ngeen jox ba nga xamante ne du ñu gis koo xamante ne war naa ko faate ba war ñu mënuñu fekk si waaw ndax boo dee ndaw moom di liggéeyal Sëñ Tuubaa li ngay ñaan mooy yegg maanaam yàlla na suñu borom defal ñu yegg gu mat sëkk barke Cheikhul Khadim kon sëñ Ibrahima xam naa ne dañuy continuer rek nga fi nga yemoon ñu continuer xasida gi waaw sëñ Baba xam nga la sëñ Moussa Ka waxoon rek nee la yoneen ba daawul way taxam bindatul araf looloo waral mu wéyloo Sëriñ Tuubaa xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindu daawul way nee la ko tee way nag mbir la yitte gam amoon pas-pas ba mu amoon ci bind nee na moom la daf ko waxu Sëriñ Tuubaa moo tax mbindum sëriñ mi doon li ci Sëñ Tuubaa di wax naan sama mbind karaamati xatti yëddi la ca lëmu moo bari ci karaamatu xatti yëddi la lëmu ca loolu wax jooju la ca lëmu moo bari waaw la ca lëmu moo bari moo tax ba ci fi ñu toll ni sax léegi ci biir xasida gi fii ci biir lam yëbdu muy wax naan lahu siyaadatu lahul baraa yawma alastu walada shafaa mu ne lahu ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asiyaadatu càng ga loxoo ñeel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam albaraha raw ga yow ma alastu mu ne càng gaag ak raw gaag lépp ñeel na ko bis ba nga xamee ne ca bis ba nga xam ne mooy bisub alastu bi rabbikum mooy ba yàlla taxawee sàkk ruu yi rek ne ndax xam duma seen borom ni ruu yonent bi njëkkee jug ne balee ne na booba la raw boobu la ñàkk morom dégg nga waaye yemu ca mu ne wala de shafaa ak rab moom mag ma rab moom mag ma kenn ku ñu xam ne ëllëg yawmal xiyaamati akbar bu jaam ñëpp taxawee jaam ñi dañuy taxawee ñetti junni at ñu wàccee jant ba mu tiim suñu leeri bopp yi yuur yi baax da ngay gis maam situation bu doy waar ci jamono jooju jaam ñi tàngoolu sonal leen ba ñuy màndi mujj gi yonent buñ daw jëm rek nga ne déet ndax ci ndigal lu ma sama borom joxoon am na lu ma ca sàggane ba tax mënumaa taxaw sax di ko ñaan jekk yonent buñ daw jëm rek nga dee aw rek waaye li tax fi Sëñ Tuubaa ne moom lañ jeglee ram mu mag ma ndax ëllëg yawmal xiyaam dañuy ñëw ci yonent bi ne ko kat nag yonent yi ñooy ñëw ne ñëw nañ ci ñun ngir wax ñu wax ak borom bi waaye nag ni nga mel fi moom koo xamul noo koy def nam la defa tax te yow sa borom daa am fu mu la teg kon jugal wax ak mu àtte jaam ne na jug googu yonent bi jug di wax ak suñu borom mu àtte jaam ñi ci taxawaay bu yàgg boobu mooy ram mu mag ma moom yonent bi rek lañ ko jagleel
dégg nga mu daal di wàcc nag ci bayit boo xam ne ndéem moom waxoon naa la ko keroog ndéem day yëngal sëñ bi ndax bayit bi sëñ Tuubaa moom mënu koo toogaale wax nga ko léegi huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imaamu wa dalil si nga lay taxaw foofu ndax am na bés am mel na mag dem maa yomba di wër sëriñ bi mu ñëwee labb bi ne ko koy kii maaraabu bu sol lu weex kooku de jaar na fii lu mat ñetti weer mu ne ko joxoñ ma yoon bi rek mu joxoñ ko ne bi mag mi demee ne pour mu jàll rek faaw mu jël kii daal di xàll nee na xàll na ba am aw ñal la woo xam ne fa lay jaar am na fa yoon ba mën a àgg fi sëñ bi nekk ne bi ñëwee ku ñëwaatoon foofu doo xam ne sax fii nit kuy dund war naa mën a ne fii ndax jaan yéeg jiit yéeg ñi nga woon néeg ba dégg nga bi mu ñëwee daal di fëgg ci teggin daal di nuyu asalaamaaleykum cay teggin waaye sëriñ bi yënguwul du yëngu mu xam ne kii boo bëggee mu wuyu la am na foo koy jaar ndax am na buñ naan rabi ndëpp sëriñ bi am na rab te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg a am rek jaare ko fa mag mi ne dara yëkkati lam yeddu yëkkati ko njàng mu sell ba ca bayit bii may wax muy huwa moom annabiyu mu ne mooy kanu soloo wa rasulu te mooy yonent bi wal xalil te mooy xarit yàlla ba wa huwa moom alhabibu mooy soppe ba wal imaamu te mooy njiital ñëpp wa dalil mooy tegtal ba bi mu wàccee ci bayit boobu rek la sëñ bi mbëkk buntu ba ànd ak moom naan ko kañ nga yegsi li tax war ñoo am sago ci xasida yi gàmmu sëñ Tuubaa daan jàngul xasida yi bu ko mag ñi daan jàng ndeysaan daan génn nii ñuy def nii ñun daan wuñ de sëñ bi daan bërëngu ci mbeddi njaareen yi tey takk ndig la ba mu dëgër xoolal jub naan ana kër sëñ ba ñu naan ko ndaw leen naan ko kër sëñ baa ngi fe tax moom mooy sëñ bi kat nee na bëgg yonent bi yóbbee na ko buy attaay ni muy xamee ne suukar si saf na mooy da koy suukar ba muy nit ci lay xamee ne saf na nee na bëgg yonent bi yóbbee na ko foofu sëñ baaba wakaana sëñ Tuubaa nee na bëgg yonent bi nee na mayu ko sax muy doomam di ko jub muy ree wala muy yëg bànneex ngir bëgg Rasulullaah ndax xam ne ak bëgg moom yonte bi rek lañ koy def ak mbégte ci yonte bi rek la ko war a def moo tax kii ku ko mën a dab ci bëgg yonte bi yàlla sàkk ko bindu ko yàlla bindu ko loolu dafa war a leer nag dafa leer kay maanaam sëñ Ibrahima ñu ngi tuub ci dag boobu bu baax dëgg la Cheikhul Khadim waaye fii nga ñëw léegi muy huwa nabiyyu wa rasulu wal xalil wa huwa habibu wal imam wa dalil mu mel ne ci biir xas dëgg bu ñuy wax wakaane xan dëgg la sëriñ bi da ko fay bamtu waaye ba léegi dandul benn dëgg la ci biir wakaane xan sëriñ bi danaan huwa nabiyyu wa rasulu wal xalil wa huwa habibu wa yukassirul xalil maanaam ndax mën nañoo xam diggante ñaari huwa nabiyyu lan mooy seen i kii seenu différence. sëñ bee xarañ la ci wàllu mbind. ndeysaan. maam dafa xarañ ci wàllu mbind ba nga xam ne mën naa bind ñaari biir ñu nuroo la leen wute benn biir rek la. waaw. loolu xarañteeg mbind boo laajee ñii ci wàllu mbind da nga ko xam. waaye ca wakaan da ngay gis ne nee na huwa nabiyyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wa yukassirul xalil maam moom. am xali maam daal du dammee ci kenn ku dul kañ tànn moom yonent bi rek ca lay bind lu mu wax salaatu sitta bi madihi sitta taatihi batam antisaay kon kooku kuy xaar ci moom mu wéy la bu yeboo nga dem bàqee rek waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaw kon suñ baaw ñu àggali xas dëgg mu ne baraahu badihu min gayri jamal wasaanahu xudus an gayri kamal mu ne baraahu dëñal naa ko badihu yàlla mi aji fent ja min gayri jamal ci lu dul ak taar dégg nga nee na moo sëñ Tuubaa nee na
yàlla moo dañal yonent bi ci lu dul ak taar kon yonent bi mënta def lu dul taaru moo ko dañal ci lu dul ak taar mu ne wasaanahoo te ñoŋal naa ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuduusu kan moo ko ñoŋal yàlla mi aji sell ja an xëyri kamal ci lépp lu dul ak mat kon lépp lu dul ak taar lépp lu dul ak mat yàlla ne moom moo ko dañal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mënul mel lu dul ni ko yàlla bindee rek dégg nga mu ne kawnu nabiyul muntaxa muhammadin xayral wara muxtaara inda samadi mu ne kawnu nabi nekk kanu solo daal al muntaxa tadi kanu tànn muhammadin moo di muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayral wara di gën gi mbindeef al muxtaara di kañu tànn inda samadi ca kilifa ya dégg nga waaye baaba sëñ baaba li sëñ bi daanelee ci xasida gi war naa tax ñëpp bàyyi ko xel dafay wax ne Seydina wa Mawlana Muhammadin wa sallama wa sahbihi wa jaal hazihi al abyaati ka ibadati sannati ginnaaw bi mu jullee sëlmal ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nuyu sahaba ya comme nañ ko digalee woon ca muqaddimaat dégg nga mu ne hazihi al abyaat yow sama borom maa ngi lay ñaan wa jaal defal hazihi al abyaat sama wëy yii lu mu ca wax mu ne ka ibadati sanati ka ibadati sanati xoolal loolu ka ibadati mu nekk jaamug yàlla aw at waaye nag maqbulatan dégg nga jaamug yàlla gunu nangu suñu baaba jul na sànq tàkkusaan waaye dama leer ba xam yàlla nangu waaye man leer na ma ne lii sëñ Tuubaa wax ci lam yabdu man bu ma ko jàngee dana am jaamu yàlla at gu ñu naan. waaw moo ko wax de waaw. kon su ko may bare waaw barke. moo tax mu waxoon man ngeen lii ma leen di defal du ma leen ko defal ci alxuraan. li ma leen bëgg a defal. du ma leen ko defal ci xam-xam yi déedéet ci xasida yi laa leen koy defal. mooy nguur mi. nañ delluwaat ci xasida yi. suñ baab nañ delluwaat ci xasida yi waaw nañ delluwaat ci xasida yi nañ ci delluwaat bu baax mat na ko lool barki Cheikhul Khadim mat na ko de waaw comme message bi mu lancé rek ndeysaan ñun ndaw ñëpp jot nañu delluwaat ci xasida yi waaw te mën ko yor bu baax a baax a baax waaw xasida moom li sëriñ bi bind lépp dee su koy mën a jàng waaye nit ku nekk war ngaa mën a jël benn boo ko mënut a jàngit fonk dëgg la ba xam niñ koy jànge waaw ndax jamono ji moom wax dëgg yàlla yàq na yàq goo xamante ne man de sama jëmm nee naa loolu xasida yi mënu laa dimbali wér na waaw loolu moom lu leer nañ de kon xam naa dañuy delloo kàddu gi sëñ Baye Cheikh bu amee lu mu dolli ci loolu rek waaw sëñ Baba Diagne ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax di wax fi jëriñ daanle rek foofu la ñuy sofewaat suñuy kàddu wax ni bépp ndaw war na di gëstu xasida ngir njariñ li ci nekk ngir xasida day dindi ak tilim ci doomu aadama bu nee tilim nag du tilimu yaram yi nga xam ne ndox koy dindi maanaam tilimu maanaam ruu maanaam xasida day raxas ak ruu ba nga xamante ni di nga jomba def lu suñu borom di tere rawatina jamono bi ñu toll nag sànq da nga dugg fa am solo gis nga bu nu tënkoo ci sëriñ bi ñi nga xamante ni ñooy ñëw di xëcc ndaw ñi ci leneen loo xamante ni ay gàmmu bi daala sëriñ yi ñu topp ak waroo sujjootal booy sujjootal yàlla man dama ne dafa bari ñoo xamante ni dañuy wax te xamuñu nan la ñuy sujjootalee yàlla ak nan ngay sujjootalee sa moroomu doomu aadama maanaam sa mbokku taalibe wala sa wasila nan nga koy sujjootalee ak nan la ñuy sujjootalee yàlla maanaam loolu man dama ne ndaw ñi képp koo xamante ne nee na la booy sujjootale yàlla rek nga war a sujjootale delloowaat ko kàddu gi nga ne ko nan la ñuy sujjootale yàlla. waaw laaj bu am importance ak boobu. yàlla yaakaar naa ne boo koy sujjootal sa jëb yi. ci suuf lay sëgg. ak leer. waaye sa moromu doomu aadama jox la loxoom. nga jël sa loxo yéen ñaar ngeen kenn ku nekk jox sa morom wàcc waay. waaye du sujjoot boo xamante ne suñu borom moom moo ko moom. maanaam Sénégal nag dafa am benn mbir moo xam danoo dal. dafa riir mi dafa daw ñëw te jàngiwul. waaw. léegi dafa bari comme li jëriñ wax sànq ñoo xamante ni dañoo yor lu ron ni mbiskit lañu yor. te fekk lañu yor xeer sax a ko gën. borom Tuuba. ndax yaakaar naa mënuma imaginer. koo xamante ni
ci ëttu sëriñ bi lan la jàngale. ci ëttu sëriñ bi lan la utalee bourse nga dem jàngi ji. nga dem jàngi ba ñëw weddi mbiru sëriñ bi. nit ñi li ñu dund du diine kon yow la nga defe ji woon lan la. des naa ak liggéeyante loolu de. lan la jàngal fii ba tax nga dem lu mel ni Arabie Saoudite wala yu demee noonu di waaye jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké. ngir dafa am ñoo xamante ne Serigne Touba xëy na bi ñu koy jëlee Sénégal di ko yóbbu gànnaar. dañ ni nit ku ñuul dafa complexé. dëgg la. tey jii bu ma bariwaan na ñoo xamante ne su ma àndoon tey ak ab tubaab. wala naar boo xamante ne moo ma gën a xees. suñu ñëwee bu fi ñaari siis nekkee danañ xool ba gën a rafet ñu jox ko. waaw dëgg la. ngir ñun suñu complexe gi nekk si ñun. waaye ñun murid Sëñ Tuubaa dañoo dimbali ci loolu. wallaay mbay yaa gore. dañoo dimbali ci loolu ba xam wuñ kuy jooy kuy reetaan. wallaay yaa gore mbay. ndax yaakaar naa ni bu fekkente ni jëlee nañ Serigne Touba fii yóbbu ko gànnaar. ni bu nu demee taalibe yi danañ ko bàyyi. ndax bu nu gisee naar yi ñoom nit ku ñëw dafa complexe. danañ bàyyi Serigne bi. topp ji ñi waaye ba nu demee naar yi ñoom ñoo mujj di jébbalu ci Serigne bi. waaye sëriñ bi tamit dalee na tarbiyu goo xam ne gis ñu lenn lu dul sëriñ bi. xam nga sax dama ne la sëriñ bi moo ne dami wa en lii moom moo jaayanteeg suñu borom jaayanteeg yonent bi deretam ak njabootam. waaye yàlla moo ko fayee loolu ci suñu jëmm yi ba amuñu sago ci moom. nga xamante ne tey jii Sëriñ Muntaxa bu ne woon murid yëpp laa bëgg nu faatu tey ah néew ma kenn bés waaye dina bari lool léegi nag Sëriñ Tuubaa suñu borom moo fay ñun. damay yaakaar ne kon armée yi mujj xam. damay wax ki naan bul topp nit toppal yàlla. ñun topp nañu yàlla ba nu toppee Sëñ Tuubaa. maanaam yow jarul ngay sonal sa bopp. sa wax jooju day tax ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa soo jàkkaarloog man di ma wax loolu day tax ma gën a bëgg Sëñ Tuubaa. man laa wax. te man sama doom. bu defee leneen lu dul bëgg Sëñ Touba barke borom Touba dina dem mbaqee ma dem prison ndax bëgg Sëñ Touba dong ko jig leneen jig ko barke Cheikh Ibrahima Fall waaw maa ngi Touba nag bu baax a baax a baax. macha allah suñu jaajëf dëgg yàlla waxtaan bi am na solo lool suñu. macha allah mu ngi am na solo lool barke Cheikh Ibrahima xam naa ne li ñu dese ci temps sax du bëri waaye dañuy jox kàddu gi Sëñ Ibrahima rek su ko defee moom nga mën faa jaarale nuyuwaale waaye xam naa ne comme ci buntu bu ndaw rek maanaam taxawaayu cant yi nga xam ne moom la Sëñ Xaadim Mbàkke di waajal le 10 ak le 11 ci buntu bu tuuti rek nan la taxawaay bi demee nan ngeen koy waajee. waaw nu raw nañ ko daan waajee daaw sëñ Baba nu raw nañ ko daan waajee daaw ndax ndeyam ku cant ñu dolli la kon saa su nekk di ko yokk day war te da ngay xool ki ñuy sant mooy ku mu Sëriñ Saaliw ak ko man sangub jamono la ñuy sant wallaahi kooku nag bu nu koy sant nu ko yokkeel doy. waaw lu doy ndeysaan. moo tax cant gu ren gi le 10 ak le 11. sëriñ bi nee na sax ak màggal la. wallaay xam nañ ci ndax jëmm ju mel noonu ku koy sant. faw nga am noo ko sant. moo tax lépp ngi ci biir. waaw lépp ngi ci biir. ndax ñi ngi daañ def don de sang. daañu xarafal ay tuttànk def ko addi sëriñ bi. dégg nga daañu def consultation gratuite. dégg nga lu ne loo xam ne ci yërmande Sëriñ Saaliw rek daan na ko doxee jaam ñi rek. boo ñëwee ca bis ba da nga gis lu ni mel. ndax kii di Sëñ Xaadim Mbàkke la mu yor di ko liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw moo ko jox. ba ci dundam dégg ngeen mu koy wax ne yóbbal na ko ñaari yoon addiya. muy daayira Tazawudu Sixaar mu ànd koog mbokk taalibe yi boobu ak léegi cant gi it muy am ak yokkute. waaw waaye ñi ngi ci woo ñëpp nag. waaw ñi ngi ci woo ñëpp. le 10 ak le 11 ñaari boulangerie amokat ñi ngi ci woo ñëpp. lu ñor sëriñ bi la. te xam naa ne sëñ Ba xam naa incha allah rabbi. yow moom kenn du jiit coono. man sëñ Xaadim Mbàkke moom man missionnaire laa ko tuddee. dëgg la waaw ndax ba mu ne ma daa dem ci Sëriñ Saaliw mu jox ko Tazawudu Sixaar. dëgg la ndax boo déggee Tazawudu Sixaar mooy yóbbulum ndaw. yóbbulum ndaw ñu waaw boobu moom laa ko tuddee ne ko kon yow moom na nga xam ne missionnaire la. wallaay ndeysaan barke Cheikh la de waaye nag bis ba mu ciy defal maam Cheikh Ibrahima Fall ajjuma ji. waaw gis googu moom kenn du ko raw ndax fekk naa ko fekkee di ko. waaw daa xam ni xew. tam xam nga koy liggéey Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa wax ne bëgg li ñu la faal ngir li mëpp. waaw ndeysaan
bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg dégg nga bëgg leen Ibra Fall ngir li mu ko bëgg kon képp ku bëgg sa murit am nu mel faaw nga téye ko kay moom kay des na ko bàyyi xel nag moom moo tax moom ñu koy tàmbalee ngir barkeeloo ko ca liggéey gëm doon liggéey sëñ Tuubaa te yàlla nangu ko waaw moo tax mënta ñàkk waaw moo tax te am na nu mu demee moom nag waaw ko am na nu mu demee ak Ibra Fall sëñ Xaadim Kama am na nu mu demee moom sëñ Ibrahima dèjà xam naa ne temps bi xoj na ni loolu yàlla ndax lu ko mate loolu waaye xam naa ne yow moom da nga fiy teewaat ci geneen jotaay incha allah yàlla bu cant gi xawee jub tuuti incha allah su ko defee xam naa ne kon da ngay tàggoo rek su ko defee ñu jox sëñ Baye Cheikh daal di ñaan waaw baax na sëñ Ba maa ngi sant bu baax sama jëriñ may bàcc Fall ci wala waay di sant bu baax soxna bëgg sa waajur waaw sama yaay di sant bu baax sama waajur góor Lamine Mor dégg nga noonu lañuy siyaare bu baax waa diwaan Kamal gépp waaw di siyaare bu baax sama soxna ma siyaare bu baax di ko ñaanal ndax jàmbaar la tamit di siyaare bu baax Kamal ba moom ma nga xam moom laa tuddee sama sëriñ di siyaare mboolem koo xamee ne ab murid nga tey liggéey sëñ Tuubaa maa ngi lay siyaare waaw te di wax ne lii bu mu dakk ndax sëñ Tuubaa dafa ne ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi moo gënal yàlla ci nit ñi mu daal di ne gees ne ki ma gënal ci murit ñi mooy kiy dolli sama taalibe yi pas-pas te sëñ Xaadim Mbàkke lool ci lool rek bi ma ko xamee ba léegi Mbàkke ci lool rek la nekk waaw kon nag ñu ngi koy ñaanal baax Mbàkke liggéey bi muy liggéeyal maam Cerno di ko liggéeyal sëñ Saliou yàlla defal ko ci mu am ci lu kawe njortam baax ñu ngi koy ñaanal bu wér lu ñu ko ñaanal doyul waaw maa ngi tuub nag bu baax a baax sëñ Baba kon su ko defee yéen mbokku jilit mbokku taalibe yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre ci diwaanu Tàkku TV bii moo nekkoon seen émission ñetteelu émission diwaanu xasida yi ñu ñëwoon ak yéen ci xasida gi ñu doon wax lam yabdu mislul Moustapha Mouhamad yi su ko defee kon dañuy ñëwaat ak yéen ci beneen alxames ak beneen invité ñu dalalaat ci ak geneen xasida kon su ko defee ñu ngi leen di ñaan ngeen suivre ñu te abonné di ñu topp alxames bu jot 20h bu 21h incha allah rabbi mu mel ne loolu moo doon kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa salla lil haqq min al mubin